xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Serigne Saliou Gueye di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réewu Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci jéego yu am solo yi nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko en tant que président bu parti bu Pastef moo ngi koy amal ngir gën a daal di renforcer parti boobee di Pastef. si li ni mel kii di Serigne Saliou Gueye ne démb président Ousmane Sonko àndoon nag Déthié Fall dem daal di seeti Malick Gakou ne loolee premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di amal en tant que président wu parti bii di Pastef mais geste bu fort la geste la bi nga xam ne lu muy symboliser dafa daal di bëri ndax ne fu ñu daal di toll ñëpp xam nañ que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko amul jot ku takkoo takku ndax démb ci wàllu boppam daa waroon a dem ba Koumpentoum daal di fay lancer ay projet ngir ay jeunes tàmbale di liggéey ci réewu Sénégal waaye ne lum xat-xat premier ministre bii di Ousmane Sonko ànd naag Déthié Fall ñu dem daal di seeti Malick Gakou toog foofee addu jëmale ko si luy jëmale kanam seeni relation te ne li ni mel baax na bu baax a baax ci parti bii di Pastef te ne tamit ci semaine bi ñu génn El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale demoon na ba Tiwaawoon daal di toog daal di addu moom ak Moustapha Sy mi nga xam ne moom mooy guide spirituel ci parti bii di PUR te ne njort na bu baax que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko moom mooy yónni kookee di El Malick Ndiaye te ne lu koy firndeel moom mooy que ne ci suba sa le premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di dalal Cheikh Tidiane Youm mi nga xam ne leader la ci parti bii di PUR donc ne premier ministre bii di Ousmane Sonko moo ngi amal ay jéego yu am solo jëmale ko ci parti bii di Pastef. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.